xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. dal leen ak jàmm seen chaîne bii di Buzz 221 HD kii di Bougane Gueye Dany di ak politicien bu kenn dootu présenté ci réewu Sénégal di njiitalu mouvement bii di gëm sa bopp ginnaaw ba mu réeree woon ci radar yi ginnaaw bañ proclamé woon résultat wu élection législative anticipée yi ñu daan amal ci réewu Sénégal kookee di Bougane Gueye Dany ak mouvement bu mu jiite te muy gëm sa bopp dellu siwaat nañ ci ëttu politique bi si li ni mel kookee di Bougane Gueye Dany dafa fësal akub communiqué daal di koy jaarale ci mouvement bi ñu dippee gëm sa bopp te ne moo ngi oo sénégalais yépp ngir ñu daal di wàcc amal akub ngandam manifestation daal di jàmmaarloog gouvernement bu bees bu fi daal di nekk ne lu sabab nag mu daal di woote doxu ñaxtu boobee moom mooy que ne waa parti bii di Pastef ci seen loi interprétative bi nga xam ne moom lañ bëgg a amal ci amnistie bi ne li ni mel ak tooxu duuna la ci réewu Sénégal ndax ne ñooñee dañoo daal di sélectionné ñi nga xam ne ñoom lañ war a daal di topp ak ñi nga xam ne waruñ leen a topp te ñu amaloon fi ay ñaawteef ci événement politique yi daan am ci réewu Sénégal te mu tàmbalee woon ci mars 2021 daal di jeexee ci février 2024 ne loi interprétative bu amnistie bi du lenn lu dut daal di tànn ñu war a topp ak ñu warta topp te ñoom ne lu leer ba am moom mooy que ne ci manifestation politique yooyee la lu tolloo 83 personnes ñàkkoon seen bakkan ci réewu Sénégal waaye tamit si la kookee di Moustapha Ba di ministre des finances jaaree daal di ñàkk bakkanam donc ñoom ne si li ni mel waruñ cee fësal benn loi bi nga xam ne tey am sañ-sañu daal di topp ñenn ñi daal di bàyyi ñeneen ñi. xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.